dañoo am ay bët waaye daal daa mel ni gisuñu. waaw gisuñu liñ yàlla digal, gisuñu liñ yàlla tere, dañoo mel ni ñuy fënax fënax. jëflante yu bari si famille yi seetaane yàq na diggante yi. famille yu bari ku nekk yaa ngi xool na nga toll, di xool lan mooy sa dayoo, di xool diw daf maa bëgg a yab, diw daf maa nangam. loolu seytaane di ko def sa bopp ba famille yu yépp jaxasoo. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokk yi ñu bokkal yàlla, ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala di julli si yonenteem bi muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. waaye di sant borom bi nga xamante ni moo njëkk a sant boppam, ndax moo ni alhamdulillahi rabbil alamin. balaa jaam yee sant yàlla, yàlla si boppam moo njëkk a sant boppam. moo tax mu ne fa tabarakallahu ahsanal xaaliqin. ba mu bindee li mu bind, balaa doomu aadama yàlla di ko digal ak cant, yàlla sant na boppam si li mu def. moo tax boo ñu daan jàng dañ leen jàngal ni la ñeenti xeeti cant moo am. bu ñu lay firil alhamdulillahi dañ ne la alhamdu mboolem xaaji cant yi ñeent, noonu la ngay firilee sa daara ji. mboolem xaaji cant yi ñeent, maanaam cant yi dañ la naan dañ lay xamal ni ñeenti cant la. bi su njëkk mooy cant gi yàlla cant boppam, ak cant gi yàlla sant doomu aadama, ak nit sant gi mu sant yàlla, ak nit sant gi mu sant moroomi nitam. ñeenti xeeji cant yooyu moo am. sunu boroom nag mbokk yi, balaa muy digal doomu aadama nañ ko naka sant, moo njëkk a sant boppam. mbokk yi ñu ngi julli di sëlmal ci yonenteem bi muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ni yàlla yónni na ko fil ummiyina rasula, xeet boo xamante ni jànguñu, moom tamit jàngul, musul jàng, musul bind. moo tax ñu koy tuddee nabi yu ummi, mooy yonent boo xamante ni jàngul, bindul. yonent boo xamante ni boo ko bindalee turam mënu koo liir. koroog ba Seydina Ali radiyallahu taala anhu demee si kaaba ga foqar ñi caabi ji, yónni saa sallam ni ko delloo ko caabi ji. maanaam ba mu bindee turu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, imam Ali ni duma ko effacé. yónni saa sallam xamul fan lañ bind turam, dani Ali fan la sama tur tollool, mënu ko fii la, mu jël big bi effacé ko. kon moom mënul jàng, mënul liir, boog laa bëgg a wax. mbokk yi ñi ngi sant borom bi tabaraka wa taala mi nga xamante ni moo lëwal ay xéewalam, moo xam xéewalu biti la ak xéewalu biir. doomu aadama bi yàlla da koo defal ay xéewal yoo xamante ni xéewali biir la, ak xéewal yoo xamante ni xéewalu biti la. nit ki da si mën a teg bët, am yoo xamante ni nit ki moo koy yëgal boppam. xéewal yooyu nag ñu si bari dañ koy du ñu yëg ni sax yàlla loolu defal leen xéewal la si ñoom. doomu aadama bala moo yëg ni xéewal la rek mu am lu ni gàññ, am xaalis, jàpp ni moom mi ngi doog a am xéewalu yàlla. déedéet, yàlla ba mu la bindee def la doomu aadama, boobu la commencé si yow xéewal la. boobu xéewal mooy xéewalu gi gën a mag, ndax doomu aadama bala moo judd rek ñaata millions yi nit ñooy bëgg a judd si période boobu. yàlla xañ ñoom ñëpp ne la diw yow yaay nekk digg àdduna. loolu médecins yi xam nañ si dara. dig moo tax bu jaam bi juddoo, yàlla li mu gën a soxla si nit ki mooy mu sant yàlla doom ji nga xamante ni may na ko, sant yàlla si loolu. waaye lu mu waxoon wa xalilun min ibadiya shakur. mu wax si beneen aaya leen aataytanaa saaliha la nakunanna min shakirin falamma ataahuma. mu ne am na si nit ñi ñoo xamante ni dañuy ñaan yàlla, yàlla may leen doom, ku góor ki di ko ñaan, ku jigéen ki di ko ñaan, guddeeg bëccëg. ñàkk doom daa metti, yow yàlla dala koy may noonu rek, jàppoo ni xéewal la. sa soxna saa bu ko neexee
def palaani bu ko bëggatul bu ko bëggee dem dindi palaani bi mu yomb ko lool. nga gis koo xamante ni sëy na ay at bëgg doom mënu koo am, yow yëgoo ni yow yàlla mi ngi lay defal xéewal may gim la may doom, may la si yu baree bari. yàlla nee na nag loolu nag mu ci war a sant. jaam bi sax bu xëyee yeewu rek soxla boppam dugg si toilette yi, wallahi loolu xéewal la. ñu bari dañoo jàpp ne loolu naturel la rek, dem naa def ko jeex na. déedéet, nit yeewu na bëgg a tuur ndox mënu ko. nit yeewu na bëgg a tuur ndox mënu ko. kon xéewal yooyu moo tax yàlla ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tu'suha. yàlla nee na yéen samay jaam bu ngeen doon lim samay xéewal, yàlla nee na du ngeen ko mën a takk. bu ngeen jëloon géej gi di daa, garab yépp di xalima, ngeen toog ni da ngeen di bind xéewalu yàlla si yéen, yàlla nee na laa tu'suha, mënu leen a bind xéewalu yàlla. waaw nga yeewu rek xool gis, yàlla nee na loolu xéewal la. nga yeewu dara méttiwu la, yàlla nee na loolu xéewal la de. nit tëdd na yeewoo hôpital te yóbbu fa boppam, dañ ko faa yóbbu, yàlla nee na nag xool leen si xéewal yooyu ma leen defal ngir ngeen man maa sant. moo tax jaam bi warul xëy suba ba toog ba ngoon santul yàlla. war nga delloo yàlla njukkal, jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. bu dindi woon loxoom si ñun rek ñu al. bañ na ko ba dañu booleeg alxafaza, ñoo xam ne dañuy garde ngir seytaane bañ a man su ñun dara. wa inna alaykum la xaafidin. yàlla nee na ba ngeen juddoo laa jël malaaka boole leen ak moom. nit ku nekk ba nga juddoo rek, avant ngay judd yàlla teg na ñaari malaaka. nit diw bu juddoo rek ay ca malaaka yooyu duñ la bàyyi ba nit ki ñu ne diw faatu na, seen mission doog a jeex. lenn rek lañu am ak yow mooy di la garde ngir seytaane bañ la yàq. malaaka yooyu buñ demoon une minute, seytaane faagaagal doomu aadama. kon mbokk yi nañuy sant yàlla si xéewal yi ñu defal. waaw nañuy sant yàlla si xéewal yi mu defal. moo tax mu ni suñuy samay xéewal bu ngeen ko doon lim du ngeen ko jeexal mukk. mbokk yi suñu boroom tabaraka wa taala moo xaraamal li xaraam, waaye tamit daganal li dagan. li dagan lépp mu fasal ko, waaye tamit li xaraam lépp mu fasal ko. moo tax mu ne atabnuuna ma la taskunuun. ndax da ngeen di dajale si àdduna loo xamante ni, da ngeen di tabax loo xamante ni du ngeen ko dëkke mukk. waaw doomu aadama si kaw suuf du doyal mukk. lu mu am tey bu ëllëgee dina yuutu leneen. yoonu saaham nee na doomu aadama dara du fees biiram lu dul suuf. walam yamla faahu illa turab. doomu aadama lenn rek la mën a am mu doy ko sëkk, mooy bis buñ ko suulee ba jël ay peeli suuf sotti ko nee na doomu aadama boobaa dina suur, foofu lay suuree. waaye kaw suuf doomu aadama du fi suur mukk. moo tax ngay gis ñuy tabax loo xamante ni duñ ko dëkke mukk, di dajale loo xamante ni duñ ko lekk mukk. waaw di dajale loo xam ne duñ mooy di dajale, wala ngay dajale loo xamante ni wóor na ne nanga ko dajale lu xaraam la. moo xam danga koo def ngir yow wala ngoo def ko ngir sa njaboot. waaja da doon génn këram, doomi nankaan ak soxna yi, papa nangam di amu fi, nangam ak nangam. mu ni leen du ma nangu ngeen def ma aw nag yooyu di bay. nag yooyu seen doole rek lañ soxla, tong-tong leen ndax amatuñ njariñ. mu ne nag du ma nangu ngeen def ma aw nag may dem di wuti ju lu xaraam di leen ko andil, xëy ñu tong-tong ma safara, yéen ngeen di dundee sama alal. du ma ko def, lu leew rek laa leen di indil. moo tax kii dajale na fexe ba mu la muy dajale mu nekk loo xamante ni lu neex yàlla la. bu mu si boole mukk lu xaraam.
jamono ji dajale lu dagan jafe na waaye nit ki ne moytu moo tax mu ne wa tajmauna ma la taxkuluun ngeen di dajale loo xamante ni doon ko lekk mukk doomu aadama même bu amee fukki kër benn kër moo siy wërsëgam kër googu li siy wërsëgam mooy néeg ba muy tëdd néeg ba muy tëdd mooy fa muy wéer yaramam loolu moo siy wërsëgam lu alal ji bari alal ak diw moom nangam loolu mooy sa alal lang si jëfandikoo nag loolu mooy si sa wërsëg moo tax borom téere ba wax ni wërsëg mën na nekk lu xaraam mën na nekk lu dagan waaw mu ni wa takaasartum hatta zurtumul maqaabir ngeen di ëppalante ba dee ñëw waaw bay ëppalante si bàmmeel yi boo demee si bàmmeel yi mbokk yi ñii di ko tabax di si def xaalis bu baree bari dëgg la bàmmeel nit ki mën na koo def màndarga ndax daloo na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir nit ki mën a xàmmee fii kat mooy bàmmeelu diw ngir mu di ko ñaanal waaye yenn tabax yu ëpp yi loolu moom lislaam santaane woo ko waaw nda sax li yërmande yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko mooy bokk na si yërmande aji faatu ji taw bi nga xam ne dafay wàcc di dal si bàmmeel bi ñax yi di fa sax nee na la yërmande lay jural ki nga xamante ni dafa génn àdduna yërmande la koy jural waaw mu taw ñax mi sax fa loolu yërmande ndax mus na romb ñaari bàmmeel moom yonent bi benn bàmmeel bi mu ni ñaar ñii kat ñu ngi leen di mbugal mu ni kii da daan rambaaj kii da daan saw bu sawee ba pare day jóg rek dem sobe bi taq si ay yéreem mu jël dagg benn caru tàndarma jëmbat ko si bàmmeel bi mu ni mën naa am li fekk mi ngi tooy yàlla di leen jéggal waaw li fekk mi ngi tooy yàlla di leen jéggal ngir lan loolu yërmande la tooyaay boobu noonu wala mu ni hal waadakum allahu fi hadha daar bil xul dañ fii sax loolu yàlla waxuñu ko de waaye boo xoolee suñuy jëfin day mel ni ñun àdduna bi daal duñ fi jóge fa nasiitum yawmal mashhuud ñu fàttee bis ba nga xamante ni mooy bis bu mujj ba bis bu mujj boobu mbokk yi ida nasala dayfu almuhtaaj wa maaluhu qirran illa al arwaax gan googu bu ñëwee amul dara loo xamante nit ki mën na koo berndeel gan ci lu dul ruuxi doomu aadama malakul mawtu bu ñëwee kaay ma jox la nangam du ko delloo jëlal nangam du ko delloo benn berndeel daal la bëgg mooy ruuxug doomu aadama waaw te mbokk yi ñun doomu aadama attanul mukk mbugalum safara attanul mukk ay malaaka waaw ay malaaka attanuñ ko de waaw attanuñ ko mukk nit bu doon dox rek tey dég bu ko jamee rek wala tàngooru naaj bi rek loolu rek nit ki mënu koo attan boo demee si yenn réew Europe bi bu tàngee sax nit ñi dañuy faatu mag ñi dañuy faatu tàngoor rek da leen di rey boo génnoon tey bu sa jam la sa tànk dootoo dem léeg-léeg ñu leen tuddal ay malaaka yu kenn xamul yàlla si yàlla musal moo tax doomu aadama àttanul loolu leen rek moo ñu jig mooy ñu jaamu yàlla tënku si li neex yàlla ba mën a mucc si loolu waaw booy jàngu ñu lay wax ay malaaka yi bolde yor ay kii yooyu mbokk yi doomu aadama àttanu ko li yàlla di nettali si safara la fa nekk doomu aadama moom àttanu ko moom loolu nit àttanu ko loolu nit àttanu ko moo tax ñu war a rey suñu bopp si ak jaamu yàlla ngir mucc si loolu yàlla na si yàlla muccal war a wut yóbbal tamit yóbbal bi gën mooy ragal yàlla wa tazawwadu fa inna xayra zaadi taqwa yàlla nee na wut leen yóbbal de tukki bi sori na yàgg na metti na nit ku doon tukki tey fii si àdduna doo dem ak loxoy neen bu ñu noonu da ngay dem Europe di nga yóbbaale dara mbokk yi doo dem ak loxoy neen
léegi nag rawatina tukki boo xamante ni yàlla mi bind moo ni la tukki bii ko tukki bu yàgg la kon war nañoo yutu yóbbal yamu si de mu ni wut leen yóbbal wa tazawadu yàlla nee na wut leen yóbbal yóbbal bi du dara lu mooy jëf ju baax ragal yàlla fexe ba lim ñu sant ñu nekk si lim ñu tere ñu bàyyi ko yàlla nee na wut leen yóbbal boobu ndax képp ku dajeeg moom mbokk yi ndax àllaaxira dafa yàgg bàmmeel dafa yàgg lool nit dina fa tëdd ba ay jëfam yi mu amoon si àdduna jëf yi jeex mu dunde ko ndax loolu leer la ñuy dunde foofu sa jëf day mel ne lumière boo xam te ni moo lay niital moom mooy nekk ndax ruut ñam du ko dundal naan du ko dundal li koy dundal mooy ak leeru bu jugee si jëf ju baax loolu mooy dundal ruut léegi nag nit ki buy dundee loolu bu demee mën na ba jëfam jeex ñu bari la leen féetee mooy ñaan yi nga xamante ni seen mbokk yi ñu ngi leen koy ñaanal moo tax bu ñuy fàttee di ñaanal suñu way dawlu yi mbokk yi nañu muytu tamit ak taxaaluf mooy ak uute si àdduna te jéem a ñoŋ si buumu yàlla bi comme ni ko alquran waxe wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu nañu téye si buumu yàlla gi te bañ a wuute nit ki man nga wuuteeg moom tarixa man nga wuuteeg moom ngir wuuteeg moom lu baree bari waaye li leen boole dafa ëpp yooyu yëpp mooy lan yàlla ak yonentaam sallallahu taala alayhi wa sallam nit ki boo gisee rek xoolee ko yàlla xooleel bëtu yàlla si moom xooleel sa mbokku jullit si moom te ngëneel du feeñ si àdduna ngëneel du feeñ si àdduna ngëneel yowmal xiyaam lay feeñ ngëneel yàlla nee na yowmal xiyaam lay feeñ illa man ata allaha bi xalbin salim kon fii laa bokk taxul nga gën kenn fële laa bokk taxul nga gën kenn yàlla mi xam ki gën waxuñu ne diw moo gën diw moo gën yàlla mi xam ki texe waxuñu ne diw mooy texe diw mooy texe ëllëg lañ koy xam moo tax koo gis rek jàppal ni kii moo ma gën ndax loolu ngay jàppe noonu diw moo ma gën loolu dafay yokk sa martaba dañuy wax ni ki gën a suufee si yàlla mooy koo xam ne daa jàpp ni moo gën ñëpp nee na kooku moo gën a suufee sa yàlla ndax bu xamoon du jàpp ni moo gën ñëpp moo tax ñun la àdduna respecté ñëpp dafa nëbb ay mbiram si jaam ñi même nit yàlla yi wàllu yu yàlla daf leen nëbb si biir nit ñi waaw moo tax mu ne laa tadxulul jannata hatta tu'minu nee na du ñu dugg aljanna mukk lu dul dañoo bëggante waaw lu dul dañoo gëm bokk te du ñu gëm mukk lu dul dañoo bëggante ajjana borom xol bu tilim du fa dugg ajjana ñu noonoo duñ fa dugg ñu ajjana sax yow doo dugg ajjana walan tu'minu laa tadxulul jannata hatta tu'minu walan tu'minu hatta tahabu yàlla ne da ngay yéene nit ñi aljanna bëggante ak ñoom loolu mooy moo tax nit ñi bala ñu dugg aljanna sax yàlla dafay raxas seen xol wa nazaxna ma fi sudurihim min xillin yàlla day dindi li si xol yi bu ñu bàyyee woon noonu rek buñ duggee aljanna dinañ fa xeex comme ni ñuy xeexee si àdduna waaye yàlla nee na damay raxas seen xol bala ngeen a dugg loolu nag jaam bi da koo bëgg da ko war a def si àdduna fexe bëgg ñëpp raxas xolam ndax loolu lañ yàlla sant boo bëggee ñëpp da ngay noppalu boo bëggee ñëpp te loolu day wane màndarga ab jullit doo beddi kenn moo tax mu ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ñu jàpp si buumu yàlla gi xam ne li ñu boole mooy lislaam bañ a teqalikoo jàmm nag mbokk yi wa subulul aafiya al yawma la tusluku illa bil maqaal yoonu jàmm ñëpp ko war a wut waaye tamit jàmm duñ ko wut si ngànnaay duñ ko wut si xeex duñ ko wut si xare waaye si ay wax yu rafet lañ koy wute
wa xuulu linnaasi xusna. yoonu jàmm si àdduna ñépp ko war a wut, rawatina nag borom doole, waaye duñ ko wut si ngànnaay, duñ ko wut si xare. yàlla nee na wa xuulu linnaasi xusnan, dee leen wax ju rafet. ab jullit moom la yàlla sant ni ko na jàmm am si àdduna, ba moo tax mun la kuntum xayru ummatin uxrijat linnaasi taamuruna bil maaruf wa tanhawna anil munkar. yàlla nee na ba ngeen nekkee ay jullit nekk ñu gën, li tax ngeen gën mooy fu ngeen gis lu ñaaw rek da ngeen di fexe mu rafet. waaw moo tax mu wax si hadis ba ni man raa minkum munkaran fal yuxayyirhu bi yadi fa in lam yastati fa bi lisaani fa in lam yastati fa bi qalbi fa zalika adaafu l iman. boo gisee lu ñaaw jéem koo dindi sa loxo, sa làmmeñ naqarlu ko sa xol, kon ab jullit du fekke lu ñaaw. loolu moo tax yàlla ni yontu saa sala wax ni yéene xeet bi gën si xeet bi. moo tax mbokk yi ànd ak loolu lépp yàlla defal nañu ay bët ñuy xool, waaye daa mel ne gisuñu. waaw moom ngay jàng si alxuraan lahum ayunun laa yubsiruuna biha wa lahum ayunun wa lahum azaanun laa yasmauna biha ulaika kal an'ami bal hum adal. dañoo am ay bët waaye daal daa mel ni gisuñu. waaw gisuñu liñ yàlla digal, gisuñu liñ yàlla tere, dañoo mel ni ñuy fënax fënaxi di dem rek, mel ni daal gisuñu, mel ni ay gumba lañ ci kaw suuf. moo tax yooni saa sana waxoon ni annaas niyaam, nit ñi daal si ak nelaw lañ nekk, ay nelaw. adduna bi nit ñi dañuy nelaw, nee na yeewoo guñ. yeewu dëgg ginnaaw dee lay am, gis dëgg ginnaaw dee lay am. mu ne tamit wa qulubul xaasiya laa tukaffar, dañuy am ay xol yoo xamante ni xol yu wow, duñ jéem a xalaat. xol yoo xamante ni du xalaat mukk, ndax lan xol yi dafa wow. waaw boo xoolee tey jamono ji mbokk yi, nit ñi amatuñ yërmande, li ko waral mooy xol yu wow. waaw xol yu wow, xol bu woowee doo yéene kenn lu baax. xol bu woowee da ngay néeg, da ngay rànkiñi loo lu sa xel xalaat rek pour yow war nga koo def, mooy xol bu wow. yonent saa sallam nee na jaam dina toll foofu, nit ki bu fa tollee ñaar rek moo ko si mën a musal, muy dem si bàmmeel yi di xool ña doon dund si kaw suuf te ñu tëdd, mu tiim leen di xalaat loolu bokk na si li nooyal xol. wala muy jàng alquran, mu def ku dul jàng alquran yaa ngi si yoonu wow xol. alquran da nga koy jàng, boo ko mënta jàng nga koy déglu muy def li ñi koy jàng di def si ñoom, boo koy déglu loolu lay def si yow. waaw boo ko mënta jàng, mënoo ko déglu, nga bëgg ñi koy jàng, ñi koy jàng nga bëgg leen. waaw kon mbokk yi, seytaan daal tëj na buntu jëflante, tax na nit ñi bën jëflante yu baree bari seytaane tëj na ko. waaw te seytaane noonu mbokk yi ab noon la. sunu borom tabaraka wa taala waxoon ni fattaxizuhu adwa, fattaxizuhu adwa. benn noon rek lañ am, muy seytaane. jëflante yu bari yu daan rafetal diggante nit ñi, seytaane fexe na ba loolu rafetalul. jëflante yu bari si famille, seytaane yàq na diggante yi. famille yu bari ku nekk yaa ngi xool na nga toll, di xool lan mooy sa dayoo, di xool diw daf maa bëgg a yab, diw daf maa nangam. loolu seytaane di ko def sa bopp ba famille yu yëpp jaxasoo mbokk yi. waaw moo tax yàlla ni seytaane bu leen ko dugal seen bopp, bu leen ko dugal seeni mbokk, bu leen ko dugal seeni diggante. fattaxisuuhu aduwwa. seytaane nag du ko ñuy gis,
seytaane du ku ñuy gis yondi saa xam ne na ash-shaytaanu yajri min ibni aadama majra dam nee na seytaane dafay daw si doomu aadama comme ni deret di dawee si moom nan la lay yàqale mooy day nekk sa xel di la wax looloo xam ne dafay jaxase sa digganteeg nit ñi di la merloo noonu la seytaane di jëfandikoo doomu aadama kon mbokk yi xutba bi ñu doon xutba mooy xutba maam Cheikh El Hadji Malick imaam yi si Yoof ñoom dañuy génne xutba at bu nekk ñu ni nañ xutba si nangam xutba bii nag lañ taamoo ne nañ ko xutba si jàkke yi ñu si doon jéem di ko tekki ñaan yàlla sunu borom fayal sunu mag ñi yàlla sàmmal ñu leen yàlla jéggaleen seeni njuumte yàlla yokk seeni leer ndax ñu bari dañoo jàpp ne mag ñi kenn du leen ñaanal waaw mag ñi boo leen xalaatee li nga war a njëkk a def mooy ñaanal leen yàlla waaye bu ñu taamu ak leer rek tax ñu sunu barke waaye nañ leen ñaanal njëkk ba pare kon yal na yàlla yokk seeni leer yal na yàlla gën leen boole yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam liñ fi bàyyi ndoona yiñ fi bàyyi yàlla sàmm ko teg si loxo rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا الا غفرته ولا هما الا فرجته ولا دينا الا قضيته ولا حاجة من هوائج الدنيا ولا احد الا قضيتها يا ارحم الراحمين قوموا الى الصلاة يرحمكم الله